أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعظيم بنظرة تأتينا بظفر. ñu ngi ci suñ dars ruuxul adab ki nga xam ne moom la ñuy faral di amal fii ci groupe bi daayiratul ihsaan alxamis bu jot benn ngànt amul comme niñ koy faral di waxee. ñëwaat nañ tey nag beneen yoon ci suñ darsab juróom-ñaareel. dars bi weesu ñu ci jàngoon ne taalibe tijaan bi bu tàmbalee di jàng wirdoom na taqoo teggiin kem dayoom te xam ne am teggiin ci zaahir ak ci baatin ci lay nit ki di eegee ci pay yàlla yu kawe yi. benn mënta dem bàyyi moromam dangay teggiin ngay am ay teggiini shariatu teggiini shariatu yi teggiini xaqiqatu yi danga ndax nga mën a eeg ci pay yàlla bi. ñaari tànk yëpp ngay doxee. dañoo soxla teggiin ci li feeñ ci yow te mooy sa jëmm ji ak biteem nga dal toog ya façon toog bañ la jàngaloon ci teggiin yi ci shuruut yi ni ngay toogee booy julli nga toogee ko ànd ak dal. jublu penku ndax jublu penku mooy sangi jotaay yi. boroom xam-xam yi wax nañ ne amul benn waliyu yàlla boo xam ne yàlla defal na ko fatxu lu tut ba nga ko yàlla defal fatxu boobu ba nga jublu penku. Sidi Ahmed Sukayri radiyallahu anhu wax na ne mu ne boo seetloo sax boo demee ci daara ñi nga xam ne daara alxuraan joo xam ne daara joo xam ne dafay jàngale ak façon xam-xam bu mën di jàngale ñi nga xam ne dañuy toog jublu penku ñooy gën a gaaw a mokkal te li ñuy mokkal tamit ñoo dañ koy dégg ñu toog di jublu penku. kon façon teggin yooyu ñu la jàngaloon ci shurutul kamaal yi nga teggi yoonoo ko nga fexe ba matal ko yëpp su boobaa rek am nga teggin ci zaahir. xol bi moom nga aj ko ci yàlla su boobaa am nga teggin ci baatin. mu ne loolu ci lay jaam bi ci lay nit ki di mën a eggee ci pay yàlla yu kaw yi. jàngoon nañu tamit teewlu maanaam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu diñuy digal ne nañu sàkkoo teewlu suñu sëriñ nga xam ne moom moo ñu yar. waaye sëriñ bi dëgg sa sëriñ ci fayda kooku mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. ndax amul kenn ku am benn mos ci waa fayda bi lu dul ci moom nga ko jëlee. sa sëriñ ci fayda bi nga xam ne moo la yar ki yar ñooñ fayda ñëpp mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. ki nga xam ne mooy sëriñam kii sëriñam mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu kii sëriñam mooy Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. nga teewlu ñii
moo tax mu ne la nga teewlu sa sëriñ ak sëriñam moom ci lu benn sikk. sëriñi Mawlana Cheikh Ibrahim na nga teewlu Mawlana Cheikh Ibrahim. Mawlana Cheikh Ibrahim sëriñam mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane sëriñam mooy Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. lii boo ko defee wax naa ne la su boobaa ngay jot ci ngay am nag tabbu yi mu tukkee ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. ndax fa ngay ajee sa xol ci Mawlana Cheikh Ibrahim rek, Cheikh Ibrahim moom mi ngi aj xolam ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moom mi ngi aj xolam ci Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. su boobaa yow nga jokku, su boobaa rek yow nga jokku. te xol yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa sax di jublu pay yàlla ba. dégg nga moo tax ki nga xam ne mooy tijaan bi boo xamee ne mi ngi teewlu, dégg nga teewaayi sëriñam ki Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, mu sàkkoo tëbb ci moom, da ngay gis tëbb yooyu dafay babbeekoo ca pay ba, dégg nga ñëw ci xol yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci xol yi Cheikh Ahmed Tidiane, jugee ci xol yi Cheikh Ahmed Tidiane ñëw ci xol yi Cheikh Ibrahim, ñëw ci xol yi taaliba bi, mu am branchement direct. dégg nga moo tax teewlu gi am solo. la taaliba bi dafa war a taqoo teewlu, da nga ci teewlu xol waxtu boo xamee ne mi ngi jàng wérdu bi, bu mu xalaat dara lu aju ci mbiri àdduna, muy xalam bu baax, di teewlu, di xalaat bu baax ci maanaa yi li muy zikkar. dégg nga muy xalaat bu baax, di imaginer bu baax li muy zikkar. ñett ñii ñu wax la nga teewlu leen, mi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñett lañ, bul xalaat lu dul ñoom. boo ajee sa xol ci ñoom yaa ngi añ sa xol bi ci yàlla. moo tax sax da ngay gis ne wérdo yi ponk yi ñetti ponk la rek: istixfaar, salaatu ala nabi, laa ilaaha illallah. yow nag bu fekkee ne sa dox ci yàlla da nga taxawut nga xalaat ci ñetti ponk yi, ku nekk mën nga ko jox xaqam. su boobaa koo ci àgg rek ci xaqam jox ko. su boobaa teew da nga la ñoom ñett ñëpp. jàngoon nañ kon teewlu ak dal, ak mu ne yenn saa yi, maanaam yenn jamono léeg-léeg dégg nga ngay fexe boo mënta tëju waxtu wu nekk, boo mënta wéerdoo ci barab boo xam ne lenn lu fay yëngatu wala lay occupé, ñu fay romb ak di nuyoo ak di wax ak yow ak ngay dégg ay baat yu lay déranger yu demee noonu. ngay wéet ci barab yu mel, ngay wéet di daw barab yu mel noonu. su mënta am bet bu set, muy am léeg-léeg. loolu jàngoon nañ ko. tey nag ñi ngi jàng digle bi nga xam ne moom Cheikh Ibrahim digle na ko ci ñu ut sëriñ. mu ne watlub murabbiyan xabiran nasiha kamila irfanin imaman saliha malikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaman tuxbari wala tuxaalifuhu walaw baana fasaa du ra'yihi fa kun dawaaman zattisa fa xata'un lilcheikhi aqwamu wa al yaqu min almuridi inda man aqal laa taltafit li gayrihi fi laalami wa kun kama law kunta duna aalami wa laysa lilmuridi gayru zalwali maa arrasuli ثم مولاه العلي
ما دام غيرهم بقلب لا ينال معرفة المولى أقول بارتجال. وكن مع الشيخ دواما تربح وكن محبا وامقا فتفلح بقدر ما تحبه تنال أمداده فالقوم هذا قالوا من جانجلول. Ibrahima mu ne watlub na nga sàkku watlub na nga ut murabbiyan yarekat koo xam ne yarekat la maanaam cheikh murabbi xabiran yarekat boo xam ne ku am xibra la ku xam jàngoro yi zahiri la ni mu xamee jàngoro yi baatini xabiran ku xam biiri mbiri ni mu xamee biti mbiri xabiran ku xam jàngoro yi te xam yoon wi ngay jaar ba saafara jàngoro yi naasixan kuy aji laahi biir la kaamila irfanin koo xam ne ku mat a xam yàlla la xam yàlla ku mat la yore imaaman koo xam ne njiit la saalixan di ku xiw imaam nag ñu bari dañ koy firee maanaam ku mat ilimaan baax na waaye li ci Cheikh Ibrahim jublu mooy koo xam ne lim lay digal moo la ciy jiitu rek koo xam ne lim lay digal yëpp ci jëf yu baax moo la ci jiitu kooku mooy sa ilimaan mooy ki nekk sa kanam la ci jëf yi bu la waxee jullil moom mu ngi ca moo la dàq julli moo la jiitu julli bu la waxee oral moo la dàq or moo la jiitu ci koor gi su la waxee lépp lu mu la digal bu la waxee ajal bu la waxee asakaal dégg nga lépp lu mu la digal ci dégg nga ak teggin yim lay digal yëpp yim lay wax yëpp moo la ci jiitu lim lay digal yëpp moo la ci jiitu kooku mooy imaam saalixan ku xew mën naa nekk loolu mën naa nekk tamit koo xam ne ku am salaaxiya la dégg nga koo xam ne am na ndigal ci yare am na ijaaza bu wér am na ahliya dégg nga yeeyoona mat na pour yare jiital nañ ko ne ko jox nañ la ndigal pour nga yare kooku mooy ku am salaaxiyatu dégg nga murabbi nag daf ñu yóbbu kon ci tarbiya mooy lan tarbiya bu fekkee ne baat bi rek la nga bëgg a seet ci arab masdar la moo xam ne li muy firi rek mooy jëlee mbir ci xaal yóbbu ko ci beneen xaal bu gën a kawe bu gën a mat dégg nga tarbiya bu fekkee sax maanaam lu mel ni xayawaanaat yi comme éleveurs yi nga xam ne dañuy yar ay ganaar ak dañuy yar ay xarak yu demee noonu éleveur wala lu moo doon lu ñuy yar bi nga koy yar noonu di ko yefal bu fekkee xayawaan la nga koy yefal loolu ak duufam rek nga bëgg kooku mën nañ koo wax tarbiya waaye bu fekkee tarbiya ci ñooñ sufiyanke yi nag moom ci sufiyanke yi kooku mooy sellal bakkan bi suqi ko bakkan bu sëq nga suqi ko ba génnee ayib yi ci nekk yëpp ba bakkan bi set bakkan bi wér bakkan bi baax dootu la digalati lenn loo xam ne lu mooy yàlla la xanaa koy def lay xiir ci sa borom kooku mooy tarbiya Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba mu firi na tarbiya ci beneen waxam dafa wax ne tarbiya mooy taxliisu nafsi min kulli ma siwa allahi tabaraka wa taala wa taslimuha ila allahi tabaraka wa taala mu ne tarbiya mooy nga tàggale bakkan bi ak lépp lu dul yàlla jébbal ko yàlla subhanahu wa taala sëriñ nag ci tarbiya bi mooy ku tarbiya ba pare sëriñi tarbiya mooy koo xam ne tarbiya na mooy koo xam ne yaru na
xam nga ko mu toog ci ron sëriñ mën na laa wax ne la diw mooy sama sëriñ ànd naa ak moom ab diit nga xam sëriñ boobu xam ne sëriñ boobu yarekat la xam kooku sëriñam xam ne kooku yarekat la xam kooku sëriñam xam kooku yarekat la booy seet sëriñ bu yare seetal koo xam ne xam nga sëriñam nga seet ne bu la waxee sëriñam rek immédiatement boo ko xamul wala nga gëstu ko da nga xam ne kii sëriñam yarekat la wala ni nga koy xamee ci moom sax moom xaalam rek moom yarekat ki ngay seet bu fekkee ne moom yaru na rek nga xam ne kii sëriñam bi ko yar yarekat la ndax yar na ko ba mu yaru waaw ndax yar na ko ba mu yaru waaye koo xamul kan mooy sëriñam koo xamul kan moo ko yar gisoo ci moom benn màndargaay lu wane ne kii ku yaru la gisoo ko mu wekk benn sëriñ gisoo ko mu jox cër benn sëriñ gisoo ko mu jox benn xaqi sharia mu teg yéenoo ak sharia gisoo ko mu teg yéenoo ak mu am teg yéene xaqiqa gisoo ko mu ci lu mu mënu laa fàttali yàlla ci waxam mënu laa fàttali yàlla ci jëfam mënu laa fàttali yàlla ci xaalam kooku dëgg-dëgg duxul sëriñ sëriñ mooy koo xam ne ni ko Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jàngalee bu waxee fàttali la yàlla su jëfee fàttali la yàlla soo ko gisee fàttali ko yàlla kooku day kon kooku moo la gën a jege yàlla boo ànd ak moom kooku dana la mën a yóbbu ci yàlla waaye mu ne sëriñ boo xam ne ànd ak moom lu dul yaa ma neex mu ne kooku du sëriñ kooku buur la booy daggu du sëriñ ab buur la yow it doo taalibe ab dag nga jamono jii ñu nekk nag ñu bari dañuy wax ne sëriñ yi yare sëriñ tarbiya daal amatul sëriñ daal tarbiya amatul dégg nga te xamuñ ne xeet yoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeet wu yàlla yërëm la xeet la woo xam ne waxtu bu nekk mu ngi koy ubbil ay buntu xéewal te du dagg mukk waxtu bu nekk rek yàllaa ngi xamal ay ñoo xam ne ñoom la yàlla samp pour ñu tuuse jaami ay leer pour di leen xettali pour mun leen a yar pour mun leen tàggaleeg lépp lu dul yàlla mun leen a xàggale ci yàlla mun leen a yar bu baax te duñ leen jëmee ci seen bopp duñ leen jëmee ci seen bànneexu bakkan ci yàlla rek lañ leen jëmee ndax sëriñ si li bàyyi waxoon Cheikh Mouhamadul Amin Njëkkani dafa laajoon bàyyi na ko sëriñ si ñaata xaaj lañ bàyyi na ko ñetti xaaj lañ kenn ki moom bànneexi bakkan yi taalibe bi lay jaamu li taalibe bi bëgg rek la bëgg fu taalibe bi jàng jëm rek mu jàng jëm fa mu ànd ci moom lu taalibe bi bëgg rek mu ne ko waaw jox naa la ci ndigal defal ndax lu tax ndax taalibe bi mën na boppam am na dara xañ na yore na dara ci ay responsabilité am moo koy fayal courant moo koy fayal ndox loolu maa ko tawile moo danay participer ci mbiri dépassam yu demee noonu mu yaakaar ne bu ko aayee dara wala mu digal ko dara wala mu dégg nga wala mu uuteeg moom ci dara dafay dagg génn ci mbooloo mi dem ànd ak keneen te moom bëggul mu rëcc ko mu jàmm bànneexi bakkanam kooku du sëriñ tegal fële keneen ki bànneexi bakkanam moom sëriñ bi lay topp toujours mu ngi won taalibe bi ne ko moom rek mooy dara moom rek moo fi nekk moom rek moo am yeneen ñi ci des duñ dara ñeneen ñi ci des xamuñ dara ñeneen ñi ci des amuñ dara dégg nga ñeneen ñi ci des ku leen topp doo jëriñu waxtu bu nekk mi ngi samp boppam ci kanam nit ñi di wane ne moom rek la dégg nga ku ñëwul ci moom doo jëriñu ku ñëwul ci moom doo jëriñu kooku bànneex boppam lay jaamu ci lay xëcc taalibe yi pour ñu jaamu ko kooku du sëriñ tegal fële keneen ki nag mooy ki nga xam ne moom jaamuwut bànneexi bakkanam moom ci boppam jaamuwut bànneexi bakkani dégg nga benn taalibe li yàlla digle rek ci la soobu lu yàlla bëgg rek la bëgg lu yàlla digle rek lay digle dégg nga dafa jeex ci yàlla rek lay yëg ci léppam te jeex ci yàlla duut mooy nga mën a wax ne man lépp yàlla la tax lu neex nga def jeex ci yàlla mooy yow jeex nga ci yàlla kon lu yàlla wax rek nga wax lu yàlla digle rek nga xam lu yàlla digle rek ngay déglu lu yàlla santaane rek ngay xaar dégg nga rek nga jëfee ko loolu moo jeex ci yàlla dëgg kooku nag ku àgg foofu dégg nga ku ànd ak moom da nga àgg ci yàlla
ku àggam moom ku ànd ak moom dana la yar ci yàlla kooku man ak kooku mooy sëriñ dëgg-dëgg. kon sëriñ yi ut sëriñ boo xam ne mel ni waxtu julli jot na ñu ngi dem julli ji insha allah te ñëw mottali dars bi. kon ñu ne ma ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na watlub murabbiyan utal sëriñ buy yarekat. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu dañ ko laaj ne ko ndax ut sëriñ lu war la mu ne ut sëriñ boo xam ne daf lay jàngal shariatu nga xam atte sharia yi xam yi dagan xam yi xaraam xam yi war dégg nga xam farata yi sunna yi ngeneel yi ñu sopp yi ñu sib yi dagan yi xaraam nooy jaamoo xam nooy jaamoo sa borom xam nooy xéwénalee sa digganteeg sa borom xam nooy xéwénalee sa digganteeg sa borom te teg ko jaamu yàlla jàngal daal nooy jaamoo yàlla mu ne loolu day lu war la waaye ut sëriñ loolu lu ñuy xool la maanaam waajib la wareef la waaye wareefi nazar yi la lu ñu war a xool ndax ki feebar waxuñ ko ne ko far foos dama nga ut docteur bu la faj ki feebar waxuñ ko ne ko far foos dama nga ut docteur bu la faj waaye nag nañ xool ci xel boo xam moom dafa war a dem uti docteur bu ko fajal feebaram bi mu wér am njàmmam dootu jégati métit wala ndax dafa war a taw rek des di yëg métit loolu ku xool ku seetantal da nga gis ne dafa war a dem uti docteur bu ko tàqaleeg feebaram bi mu am jàmmam am wéram kon noonu la ut sëriñ yi tamit mel feebar yi yaram yi docteur yi mën nañ koo faj dégg nga joxe médicament yi bind rendez-vous jox la rendez-vous ñëw ñu seet bindal la ordonnance yooyu waaw xëj na mën nañ koo faj ci kàttanu yàlla waaye feebar yi xol dégg nga feebar yi xol yi moom sëriñ rek nga mën a ànd ak sëriñ rek ko mën a faj moo tax kon su boobaa nga xoolee ci loolu kon da ngay gis ne kon sëriñ dafay war dégg nga moo tax nag Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne la dama nga ut sëriñ Sidi Ahmed Sukayri kenn la ci kàngami tariqa bi wax na ci téeram boo xam ne mu ngi ko tuddee al kawkabul wahaaju li tawdix al minhaaj téere la boo xam ne mu ngi ci chara duratu taaj bu Seydi Abdul Karim bin Niisu boo demee ci matlabu saani fi faidati talabi cheikhin kaamilin wa sirril axdi wa talqiini wa sinadi maa ngay wax naan i'lam ayyuha al muridu najaata nafsihi inna awwala ma yajibu alayka qabla kulli shay'in talabu cheikhin yusiluka xabluhu ila mawlaaka wa yubassiruka bi uyubi nafsika wa yuxrijuka min taati hawaaka walaw raxalta fi talabihi ila aqsa al amaakini wal bilaadi wa anfaqta fihi badaa'i'a al muhaji wal fuaadi mu ne yow taalib yow mi bëgg mucc yow mi bëgg mucc sa bakkan bi xeween sa bakkan bi baax sa bakkan mucc ci lépp loo xam ne lu koy gàkkal la na nga xam ne li la njëkk war sax la wax ci lépp mooy nga dem uti sëriñ boo xam ne boo jàppee ci moom
ak bu moom mu àggale la ci sa borom. nga ut sëriñ boo xam ne daf lay wan sa ayibi bakkan yi, génnee la ci topp gi nga topp sa bànneexi bakkan. waaw ndax sëriñ dafa bëri façon. am na cheikh boo xam ne cheikhu taalim la. kooku mën na laa jàngal xam-xami shariatu, mën na laa jàngal raggi bakkan bi, feebari bakkan yeeg dégg nga ayibi bakkan yi. waaye nag nooy def ba mucc ci mën la ko jàngal. waaw mën na la ko jàngal ba nga xam ko. lii mooy ayibi bakkan, laa mooy raggi bakkan, lii mooy raggi bakkan, yii la limal la ko yëpp benn par benn ba nga xam ko. waaw xasad, waaw kañaan, ak ngistal, ak yéem sa bopp, ak dégg nga ak rëy-rëylu, dégg nga yooyu noonu mu la koy limal di la koy limal waxal la ko ba nga xam leen. waaye nag lu muy def nag ba nga tàggoog moom, tàggoog ayibi bakkan yooyu, ba nga wér ci ragg bakkan yooyu noonu, dégg nga loolu moom sëriñ rek moo ko mën. loolu moom du sëriñ cheikh tarbiya moo ko mën. cheikh taalim mënu ko. loolu sëriñ bu lay jàngal nii xam-xami zaahir mënu ko. dégg nga cheikh tarbiya moo ko mën. murabbi rek moo ko mën. dégg nga moo tax Sidi Ahmed Sukari radiyallahu anhu waxam ji mu ne nag boo tukki woon dégg nga ci sàkku sëriñ bi, dem ci barab yi gën a sori, dem ci dëkk yi gën a sori, dundale lépp li gën a cher ci li nga am, dégg nga te muy sa bakkan, mu jaral la sa bakkan bi, dégg nga mu ne kon jar na ko. imaam Abu Qasim al-Qushayri kàngam la moom it ci kàngami sufiyanke yu mag yi. wax na ci téere bu ñuy wax risalatul Qushayriya mu ne innahu yajibu ala al-muridi an yata'addaba bi shaykhin fa in lam yakun lahu ustaazun laa yuflihu abadan. mu ne taalibe bu góorgóorloo bu ut sëriñ ba am ko, li koy dimbale nag mooy mu am teggin ànd ak sëriñ boobu. ndax bu amul teggin ànd ak moom, seen diggante mën naa yàqu, te seen diggante bu yàqoo dootu jëriñoo ci mukk bu fekkee ne sëriñ ba mu jàpp sëriñ bu mat sëriñ la. mooy critères yi nga xam ne moom la bàyyi jox, dégg nga. am na ci sufiyanke yu mag yi ku daan wax ne man lam yakun lahu ustaazun fa imaamuhu shaytaan. mu ne képp koo xam ne amul sëriñ, dégg nga kooku seytaane mooy sëriñam, dégg nga seytaane mooy sëriñam. keneen wax na ne mu ne taalibe bi, mu ne al muridu yaxtaaju ila cheikhin yaqtadi bihi la maxalata li yahdiyahu ila sawa sabili. mu ne ila sawa sabili. mu ne taalibe bi war naa ut sëriñ boo xam ne dafay moom lay jàpp ci moom mu koy roy ngir mu mun koo jubal yóbbu ko jëmee ko ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub. ndax mu ne fa inna sabila diini xaamidun. yoonu diine lu bëri ay lu lëndëm la. léeg-léeg nga yaakaar ne yaa ngi ci yoon fekk nekkoo ci yoon wi. te subula cheytaani yooni cheytaani yi, yoon yi nga xam ne ñooy yooni cheytaani dañoo bëri lool te feeñ. dégg nga cheytaani mën na laa taaralal mbir ba nga foog ne mën na laa rafetal aw yoon ba nga foog ne yoon woowu noonu yooni diine la, fekk yoon woowu yooni, dégg nga yooni cheytaani nga jaar ci loolu. nag nga ànd ak sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne am na xam-xami shariatu, dégg nga boole ko xam-xami xaqiqatu, xam na raggi bakkan bi, ba pare xam na saafara yi nga xam ne moom mën a saafara jàngoro yooyu nga xam ne mooy raggi bakkan, mooy jàngoro bakkan bi. kooku nga ut ko ànd ak moom mu génne la ci, xamal la raggi bakkan bi, ba pare wax la garab yi médicament yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo pour mën a tàggaleeg raggi bakkan boobu. loolu lu jaadu la, loolu lu war la. koo xam ne dégg nga amut sëriñ boo xam ne moo koy yar, kooku du jëriñu mukk ak lu mën a xam ak lu mën a xam.
loolu mboolem nit yàlla yi d'accord nañ ci dégg nga boo demee ci téere imam Sha'rani bu ñuy wax al qawaid mu ne dafay wax ne mu ne taalibe bu amee sëriñ ànd ak moom war naa bu amee sëriñ ànd ak moom dégg nga mbiri xàggam wala mbiri xubbeeko mbiri fatxoom daf ko war a aj boppam maanaam bu fekkee ne fatxoom ci yàlla àggam ci yàlla dafa yéex na ko aj boppam na yedd boppam waaye bu mu yedd sëriñam na gis ne wàññeeku gi ci moom la duur ci sëriñam ndem ànd na ak sëriñ bu mat sëriñ kay dégg nga ndax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla waxoon na ko ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yashaa'u ca suratul qasas dégg nga ne ko yow du na yaay jubal ko neex waaye yàlla moom mooy jubalee ci yow dégg nga ko soob kon yow sa dëggu ak sa farlu ak sa pas-pas fi mu toll dégg nga ak sa mbëggeel loolu ngay jëriñoo bu sa mbëggeel nekkee lu tat lu xóot lu sori dégg nga dëggu su boobaa da ngay jëriñu dégg nga saadiqu bàyyi wax na ko saadiqu fi tariqati dégg nga yaqta'u al masafati dégg nga fi qalilin min az-zamani aw kama qaala mu ne ku dëggu ci tariqa bi ku dëggu bu soobee yoon maanaam dafay dagg ay diggante yu sori yoo xam ne am na ñu koy dagg ci ay weer moom mun na ko dagg ci ay simili yu ndaw maanaam dëggu rek daal moom mooy li am solo boo ànd ak sëriñ na nga dëggu boo dëggoo rek da nga am sëriñ bu la yar moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bëri woon na lu mu daan wax mag ñi am na ñu bëri ñu ko wax ci mag ñi ne fa judda silqan te jit murshidan na nga farlu ci dëggu na nga dëggu su boobaa da nga am sëriñ bu la yar ci yàlla dégg nga kon te sëriñ bu dëggu nag moom taalibe bu dëggu mooy li imaam du suuqi waxoon rek ne al muridu saadiqu ma cheikhihi kal mayiti dégg nga ma mugassilihi mu ne taalibe bu dëggu dafay ak sëriñam dafay mel ni rek dégg nga néew boo xam ne dafa nekk ci diggante loxo ki koy sang te loolu mu ngi ci kanam lu mel noonu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ko ci laahi biir yi nga xam ne mu ngi ñu koy laahi biir dégg nga radiyallahu anhu mu ngi ci bayti yi nga xam ne mu ngi ci kanam dégg nga kon ut sëriñ cheikh murabbi moom rek mooy jëriñ moom rek koy jëriñ waaye nag ban sëriñ kan mooy cheikh murabbi moom la Cheikh Ibrahim jàngal moom la wax ne la booy sàkku na nga sàkku koo xam ne yarekat la murabbi la ma ne la mooy koo xam ne yar nañ ko ba mu yaru ni nga koy xamee mooy da nga gis ñum yar da nga gis ñoo xam ne xamoon nga seen xaal jiitu ñu ànd ak moom nga gis bañu ànd ak moom niñ yaroo ni seen xaal defaroo niñ defaroo dégg nga xam ne kon kii yarekat la waaye nag na nga xool ñi nga xam ne nag ñoo ko jox seen bopp ndax bëri na taaliba yoo xam ne tey ñi ngi ànd ak sëriñ te fekk joxuñ sëriñ bi seen bopp ñi ngi ci yeneen ndax yow sëriñ boo xam ne doo ko gis mën ngaa toog ay weer doo toog ak moom mën ngaa toog ay weer doo wax ak moom mën ngaa toog ay fan doo wax ak moom du la gis kooku nu mu lay yaree wax dëgg yàlla jaaxle na kon nag boo demee di xool ci taalibe yi ànd ak moom xool ñi nga xam ne ñi ngi jokkoo ak moom xool ñi nga xam ne ñi ngi jonjoo ak moom xool ñi nga xam ne ñu ngi koy fréquenté ñooñu ngay xool ñi ko jox seen bopp ñooñu ngay xool ñooñu nag ci nga mën a xoolee sëriñ bi ndax ñooñu rek ñoom ñooy wane résultat yi liggéey yi sëriñ bi
benn bés damay waxtaan ak suma maam ma jëm Fall yal na yàlla yokk leeram ma ne ko Mawlana Cheikh Ibrahim daal radiyallahu anhu képp ku ànd ak moom rek defaru nga. ma ne ko Cheikh Ibrahim Mawlana Cheikh Ibrahim képp ku ànd ak moom defaru nga. mu ne ma doom da ngay wax ne képp ku ànd ak moom ñu àndoon ak moom te jox ko seen bopp yëpp defaru nañ. da ngay wax ne ñu àndoon ak moom te jox ko seen bopp ngay wax ndax am na ñoo xam ne dañoo àndoon ak moom rek nii rek waaye joxuñ ko woon seen bopp. ndax bu fekkee ne bu sëriñ bi bu Cheikh Ibrahim solo jëm ci jumaa ja yow nga solo jëm aw beneen boor. bu Cheikh Ibrahim solo jëm ci wasifa ba yow nga solo aw beneen boor. bu Cheikh Ibrahim solo jëm ci xadara jëm ci zikr jumaa yow nga solo jëm ci beneen boor. bu Cheikh Ibrahim dégg nga toog bu Cheikh Ibrahim nekkee di tëbbu taalibe yi di waxtaan ak ñoom di leen yokk ci yàlla yow doo teew soxla woo loolu soxla woo ku la yokk ci yàlla soxla woo ku la tëbb dégg nga yow su boobaa nooy jëriñoo ci moom. moo tax Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax ne ku nekk ci dëkk boo xam ne sa sëriñ ma ngi ci dëkk ba nga toog ñetti fan te demoo ziyaare ko ba pare ànd ak di oote na yow taalibe nga loolu jaaxal na ma naka la mën a demee loolu jaaxal na naka la mën a demee. kayfa bil muridi yakunu ma cheikhihi fi baldatin wa yabqa salasata ayamin wa lam yazurhu mën na naka lay taalibe di nekkee ci dëkk boo xam ne sëriñam ma ngi fa mu toog ñetti fan yoo xam ne du dem ziyaare sëriñam ba pare ànd ak di oote ne diw mooy sama sëriñ diw mooy sama sëriñ diw mooy sama sëriñ mu ne loolu naka la mën a nekkee loolu naka la mën a nekkee dégg nga suruuti ànd ak sëriñ yi dañuy wax ne ñett yi ci la bokk al ijtimaau ngay daje ak moom waxtu bu nekk ngay fexe di toog ak moom al istimaau nga fexe di ko déglu mu ne ñu ne ñaar yi bu amee rek al intifaau te mooy ñetteel bi mooy njëriñ bu ko defee jëriñu am. moo tax ibnu ajiba wax na ba muy sharxa xikam al ataiya mu ne wa amma man lam yasil ila cheikh tarbiya cheikh tarbiyati fala yatmau fi seyri abadan mu ne ku amut sëriñ boo xam ne sëriñ bu la yar la mu ne yow moom jarul sax ngay jéem a xalaat yow dox ci yàlla seyru moom mënoo seyru moom seyru bu jaar yoon boo xam ne da ngay seyru di équipé yàlla yi di xàmmee di ràññee di mën a jox lu nekk xaqam boo àndut ak sëriñ bi taxoog moom loolu moom mënoo koo am. mu ne ak loo mën di am nag mu ne wala jamaa al uluma kullaha soo dajale woon xam-xam yëpp wa saxibat bu dajale woon xam-xam yëpp wa saxibat tawaifa mu ànd ak kuréel yi kullaha lépp seen mu ànd ak mboolem kuréeli borom xam-xam yi mu ne na nga xam ne hada amrun lii mbir la moo xam ne amrun zawqiyun mbir mu ñuy mos la dégg nga du mbir moo xam ne mbir mu ñuy roy la. mu ne ndax ñun faqad sallayna kathiran ibnu ajiba mooy wax de ibnu ajiba kàngam la ci kàngami sufiyank yu mag yi mu ne faqad sallayna kathiran julli nañ lu bëri wa sumna kathiran or nañ lu bëri wa i'tazalna kathiran beru nañ nit ñi lu bëri wa zakarna kathiran tudd nañ yàlla lu bëri wa qara'na alqur'ana kathiran jàng nañ alquran lu bëri wallahi ma arafna qulubana wa ma zuqna halawata almaani hatta sahibna rijala mu ne maa ngi waat ci yàlla ne yii yëpp ma la wax ne def nañ ko waaye xamuñ dara ci xam-xam yi ñi mos ci xam-xam yi nga xam ne xam-xam yu jàmbi di yëg la ci xolam mosuñ maanaa yi liñ jàngoon neexut ak ñun lu dul keroog ba nga xamee ne ànd nañoo góor yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy aarifina billahi yi keroog lañ commencé di mos dégg nga xam-xami shariatu lu muy saf dëgg alquran lu muy saf dëgg hadis lu muy saf dëgg bañ àndee góor yàlla yi ñooñ tarbiya ñi tarbiya di tarqiya bañ àndeek ñoom dégg nga ci lañ soog a mos maanaa yi ak neexaa yi dégg nga xam-xam yi nga xam ne moom lañ jàngoon moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di wax ne saaliku maa lam yajid jazban kuy soobu kuy julli di or di asaka di aj dégg nga def xeeti jaamu yàlla yëpp kooku saalik la dégg nga saalikun xabil jës bi lay wax dégg nga kooku bu fekkee foofu rek la yem mu ne walaw xafida al qur'ana wa xafida al madahiba dégg nga fa huwa zahiriyun laysa lahu min al wilayati shay soo mokkalee alquran mokkal téere yëpp dégg nga baax na de waaye nag amoo ci wilaya dara dégg nga lu tudd ne dangaa dem bay yëg yàlla ba àgg ci maqaama al ihsaan te maqaama al ihsaan mënu ci àgg dëgg-dëgg lu tudd dafa ànd ak sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne moo ko ci àggale mu tarbiye ko tàqali ko dégg nga maa ngi fi yàllaa ngi fi
tàqalikoo dégg nga bokkale yàlla ndax bokkale yàlla dafa sew moo tax yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne shirku axfa min dabibi namli ala safa fi leylati zalma Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dégg nga ba muy firi xadis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi dafa wax ne mu ne shirku ñetti xaaj la shirkun jaliyun bokkaale yàlla gi nga xam ne dafa feeñ kooku mu ne mooy li xéeféer yi màkk yi doon def te wax ay xërëm di ko jàmm di sujootal ay xërëm mu ne ak shirkun xafiyun ak bokkaale yàlla goo xam ne gu nëbbu la gee gu feeñ la guñ njëkk a wax gi topp ci gu nëbbu la kooku mooy riyaaw mooy yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi julli yaa ngi oor yaa ngi asaka yaa ngi jàng alquran yaa ngi tudd yàlla yaa ngi def say farata ak say naafila waaye waxtu bu nekk yaa ngi koy wan jaam yi yaa ngi bëgg ñu yéem la ci yaa ngi bëgg ñu ne yow ku mën a julli nga yaa ngi bëgg ñu ne yow ku mën a oor nga yaa ngi bëgg ñu ne yow ku mën a nangam nga yaa ngi ci ngistal daal maanaam yaa ngi koy def ngir yàlla yaa ngi koy defal yàlla nga koy defal waaye yaa ngi ci bokkaal yàlla yaa ngi koy wan keneen te fekk yàlla mi ngi koy defal nga ko woon a wan kooku shirkun dégg nga xafiyun la kee jaliyun la mooy ñi nga xam ne dañuy sujootal xorom yi kii xafiyun la mooy ñi nga xam ne dañuy bokkaale ci seen jaamu yàlla gi dañ koy wan mbindeef yàlla yi mu ne wa shirkun axfa ak bokkaale yàlla gi nga xam ne moom moo gën a nëbbu kooku mooy kan kooku mooy maa ngi fi yàllaa ngi fi maa ngi fi yàllaa ngi fi fekk jàmbaa ngi wax ne maa ngi fi yàllaa ngi fi dégg nga kooku mu ngi bokkaale yàlla ndax kennal yàlla moom la Cheikh Tidiane radiallahu anhu di wax ci waxam juree jooju ne ida kaana hunaka muwahidun wa muwahadun fa samma isnaani ayna tawxidu mu ne bu fekkee ne dafa am ku fi ne di kennal yàlla dégg nga yàlla ne fi ñu koy kennal loolu ñaar la kii kennal ak kami kennal kon su boobaa ana kennal ana tawxid ana tawxid loolu yëpp nag mënta xam lu dul jaam bi mënta am tawxidul xaas lu dul dafa am sëriñ bu jàpp ci loxoom daggal ko kiiraay yi nga xam moo nekk ci digganteem ak boroom àggale ko ca pay ba kooku tarbiya na ko waaye di ko tarqiya di ko tarqiya mu yëg yàlla waxtu wu nekk tàggoog mbooleem loo xam ne jàngoroy bakkanam la bakkan bi dootu ko mën a diggalati dara lu neexul yàlla dootu ko mën a diggalati dara lu uteeg li ko yàlla digal su boobaa bakkan bi dafay tuub li mu koy digal rek mooy lu yàlla bëgg mooy lu yàlla gërëm kon su boobaa kooku mbiram ci lay soog a mën a baaxee loolu jël nañ mbiram ma ne kon su boobaa ci lay soog a mën a baaxee sëriñ si mënuñ ci mënta ñàkk Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf koy wax mu ne almashayixu qaddasa allahu sirrahum xibaalun adlaahum allahu tabaraka wa taala li xaaliq adlaahum allahu tabaraka wa taala li xalqihi man tamassaka bihim naja Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne sëriñ si ñoom ay buumi yàlla lañ yoo xam ne yàlla moo leen yooral mbindeefam yi képp ku jàpp ci ñoom rek yow su boobaa da nga mucc képp ku jàpp ci ñoom su boobaa da nga mucc kon ut sëriñ kay lu war la moo tax Cheikh Ibrahim ne la watlub na nga sàkku murabbiyan yarekat xabiran ku xam jàngoro yi waaye ku xam saafara yi nga xam ne mooy saafara jàngoro yi xam jàngoro yi rek doyut de waaye wax la jàngoro yi ba pare wax la nooy def ba mucc ci jàngoro yooyu noonu loolu moo gën a mat cheikhu taalim nag mën na laa jàngal rek dégg nga jàngoro yi waaye nag génne la ci fexe ba nga xam ne da ngay tàggu jàngoro yi nag kooku moom cheikhu tarbiya moo ko mën moo tax mu ne la xabiran ko xam jàngoro yi waaye man xam yoon yi nga xam ne moom ngay soobu ba tàqali ko jàngoro yooyu naasixan
utal sëriñ boo xam ne aji laahi biir la, daf lay laahi biir waxtu bu nekk, daf lay laahi biir di la jëmee ci loo xam ne lu lay jëriñ la, daf lay fàttali li la sa borom digal, di la fàttali jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la fàttali jàngale mag nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo soobu yoon wi, nuñ def ba xàgg, nuñ def ba jëriñu, mu lay wax yooyu di la ko fàttali, di la ci dimbale, dégg nga, dina laay biir nga sax ci yoon woowu. kaamila irfanin na nekk ku mat a xam yàlla, na nekk koo xam ne bu mu nekk am majzub boo xam ne da nga ñoomaan la lépp yàlla lépp yàlla lépp yàlla wàcce yàlla ci, dégg nga, wàcce yàlla ci mbindeefam yi. loolu su boobaa yaa ngi boole yàlla ak leneen, mbindeef yi lu ñu manqué lañ, boo jëlee yàlla taqale koog mbindeef yi su boobaa yaa ngi taqale yàlla lu manqué, kon boobaa def nga lu danger, dégg nga. boo ne yàlla rek a fi nekk yi tamit dara nekku fi, soxla nga yaa ngi dégg nga yaa ngi boole jam nga dàq nga lépp di setoo dara, te foofu ku fa nekk sax fa jëriñu nga de, waaye mënoo jëriñ keneen. il faut nag nga wàcci, dégg nga. su boobaa équilibré bi nga war a am, dégg nga, boobu foog nga ànd ak sëriñ boo xam ne dafay téye sa loxo pour nga mën koo am, dégg nga. ba nga xam ne da nga mën a jox yàlla ay xaqam, ndax soo xemele yàlla ak mbindeef yi su boobaa doo mën a jaamu yàlla. da nga war a jox yàlla xaqam, jox ko mbindeef yi, da nga jaawale, dégg nga. dégg nga de, bu la xiidoo yi tamit boobaa sa jaamu du matut, ndax boo xamul, ndax yàlla Baay radiyallahu anhu jàngal nañu nañu, dégg nga, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mu ne li yaarifuuni la ci, mu ne yaarifuuni la ci jublu, ñu xam ma, dégg nga, waaye teggini shariatu la. kon nekk ci kiiraay mbugal la, musiba la. kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuuna la ci topp, summa innahum la saalul jahim. ku yàlla xiidu rek yaa ngi ci mbugal mu métti mu tat, dégg nga, yaa ngi ci mbugal mu tat. waaye itamit ku àgg ci yàlla itamit te soobu xaatoo, dégg nga, kookit, dégg nga, jëriñu nga de waaye mënoo jëriñ kenn, te foofu boo fa saxee rek da nga réer ci ab xàll, te kooku mooy xariqu nuuri. moom la Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di wax ne ku réer ci leer, ku lab ci leer, kooku matul iman. kon nag naka lay mate iman koo xam ne dafa lab ci lëndëm, dégg nga fexe daal ba nekk nga ànd ak koo xam ne ku mat xam yàlla gu mat sëkk, dana tàqaleeg mboolem xijaab yi ba nga àgg ci sa borom, waaye mu soobul la yoon yi tamit ba nga xàmmee ba doo jaawale pay yi mukk, dégg nga, doo jaawale yàlla ak mbindeef mi. da nga jox yàlla lim moom, jox mbindeef yi liñ moom. kooku kaamil irfan moo la ko mën a defal. nga ànd ak sëriñ boo xam ne imaam la mooy ne soo waxee ne shurut imaama yëpp, sart imaam yi njàngale woon ci fiq yëpp mu ngi dajee ci moom, baax na. waaye soo ne imaam la, njiit la, mooy ne lim lay digal moo la ci jiitu. bu la waxee jullil moo la jiitu ci julli gi, bu la waxee kooral moo la jiitu ci koor gi, bu la waxee demal wasifa ji moo la jiitu ci wasifa ji, bu la waxee demal zikru jumaa moo la jiitu ci zikru jumaa. lépp lu mu lay digal daal ci sa mbiri diine, sa mbiri shariatu moo la ci jiitu. lépp lu mu lay digal ci sa mbiri tariqatu moo la ci jiitu. lépp lu mu lay digal ci sa mbiri xaqiqa, sa mbiri fayda moo la ci jiitu, dégg nga. kooku mooy imaam, mooy sa imaam ci lépp, mooy la jiitu ci lu baax rek, ci lépp lu baax moo la ci raw, moo la ko dàq. waaye koo xam ne yaa ko dàq julli, yaa ko dàq or, yaa ko dàq jaamu yàlla, yaa ko yoon tàgg, kooku lay ànd ak moom, dégg nga. saalixan utal sëriñ boo xam ne ku am salaaxiyatu la, nañ koo firee loolu. mooy koo xam ne jox nañ ko ndigali yare, jox nañ ko ndigali, am na sëriñ bu ko yar ba jiital ko ne ko fu ne ne moom mën naa dem yare. waaye ànd ak sëriñ boo xam ne dafay tëb rek sol dara am kaalawu ne sëriñ la ngir yàkkamti, te loolu bari nañu ko def ci jamono ji ñu nekk. kaalawu rek ne ay sëriñ lañ,
dégg nga bëgg yaakaar ne mbir yi sol dara yu rafet la wala kaala yu rafet la wala am ay système la wala am ay pexe la fekk du noonu fekk xamoo kenn kuy sëriñam gisoo ko mu toog ci ron kenn benn ganaar boofu ko gisoo mu toog ci ron kenn dégg nga da ngaa toog rek gis ko mu màgg comme li gars yi di wax poulet de chair mooy ganaari 45 jours yi nga toog rek gis ko mu fexe fee ak dara am dégg nga naan la bu gaaw bi lañ ma defal bu gaaw bi yooyu caaxaan yooyu noonu ñooñu noonu bu leen kenn waru leen topp toppal sëriñ toppal koo xam ne yar nañ ko nangu woon naa joxe boppam ñu tàqali ko bakkan amul ci moom benn cër rëyut gisut boppam wàcce na boppam toog na ci ron sëriñ mu tarbiyee ko mu nangoo toppee nangoo xidma nangoo dégg nga nangoo toppe nangoo xidma nekk ci ron sëriñ bañ gërëm ko dégg nga yar ko tarbiyee ko tarqiyee ko nangu maarifaam nangu shariaam nangu xaqiqaam dégg nga nangu njubam nangu sulukam jox ko lijaasa bu wér dégg nga nangu xam-xamam jox ko lijaasa muy yare kooku ngay ànd ak waaye koo xam ne xamoo kenn ku ko yar gisoo ko mu topp kenn gisoo ko nangu wutu toppe ku nangu wutu toppe bu ko kenn topp dégg nga moo tax ku am salaaxiyatu saalixam ku yiw waaye tamit mën nañ ko firee koo xam ne am na salaaxiyatu mooy toppe bañ ijaazal ko ci toppe gi xidma bañ ijaazal ko ci xidma gi dégg nga nangu na ñu yar ko ba mu yaru nangu na ñu tarbiyee ko bam tarbiya ba mën a tarbiya fi mu ne waaw kooku nag moom booy utal kooku kon nag watlub na nga sàkku mu rabbiyan yarekat xabiran ku xam mbiri comme ni mu xamee biti mbir yi naasixan laaxikat biir kaamila irfan ni ku mat ak xam yàlla imaaman ku mat ilimaan koo xam ne moo la jiitu ci lépp mooy sa ilimaan ci la jiitu saalixan ku yiw waaye koo xam ne tamit am na salaaxiyatu mooy ne yar nañ ko ba mu mën a yare jox nañ ko digal ci mu yare yi tamit bàyyi mu ne boo gisee kii critères yi mu la wax soo ko gisee kii foo ko gisee rek mu ne la mallikhu nafsaka moomale ko sa bopp foo gisee ku mel nii mallikhu nafsaka Cheikh Ibrahim nee na la moomale ko sa bopp fala tudabbiri te bul seetantal ñu bëri nag seetantal moo leen yàqal Cheikh Ibrahim mu ne fala tudabbiri bul seetantal de wakul na nga nekk ka mayitin ni ki néew doo aman dàppet tux bëri kon da nga solowu wala nga ne wakul na nga nekk ka mayitin comme néew bu nekk ci diggante ki koy sang xam nga boo gisee sëriñ boo xam ne mat na sëriñ critères yi la Cheikh Ibrahim jàngal yëpp a ngi ci moom am na xam-xami shariatu am na xam-xami xaqiqatu dégg nga alim la aarif la imaam la maanaam ku saalix la ku jub la ku baax la dégg nga kii boo ko gisee rek moomale ko sa bopp boo ko moomalee sa bopp nag yow moomatoo sa bopp su boobaa kon amatoo ci sa bopp benn sañ-sañ kon amatoo looy seetantal na nga mel ni rek néew boo xam ne dafa nekk ci diggante ñu koy sang néew bu nekk ci diggante ñi koy sang nag ki koy sang nag du fa nekk naan bu ma sotti ndox mu tàng mi sotti ma ndox mu sedd du fa nekk naan bu ma sangee bu ma ëlbatee ndeyjoor ëlbatee ma càmmooy du fa nekk naan bu ma toogal tëddal ma yooyu yëpp du ko jox nga wax suuf sëriñ bi gis nga ci moom critères yu la doy làmbatu woo ba ngay ànd nga ak sëriñ bu doy bu wóor kooku su boobaa bul setantal jox ko rek sa bopp te nga bàyyi ko moom dana xam nu muy def ba nga jëriñ dégg nga moo tax mu ne maliku nga moom boo gisee kii nag mu ne maliku nga moomale ko nafsaka sa bopp moomale ko sa bakkan bi ndax mu mën la koo xiwenal moomale ko sa bakkan bi ndax mu mën a suqi da nga mën a dindi jàngoro yi ci nekk mun ko saafara falaatu tabiri bul seetantal sa bopp bul seetantal de ndax soo ko mënoon jarul ngay ut sëriñ bul seetantal kooku na nga nekk kamayitin comme aji néew comme aji dee comme néew tux bari kon boo ko defee kon boobaa da nga solow da nga jëriñu daa man ci lu sax dégg nga waxtu bu nekk rek kon da ngay egg ci pay yàlla yi rek di xotti maqaama yi rek di dem
di egg ci pays yi rek di dem di yëg yàlla waxtu wu nekk waa nga jëriñu de wala tuxaalifu bul uteeg moom walaw baana fasaadu ra'yihi donte dafa feeñoon ci yow ne yàqu xalaatam dafa xalaat boo xam ne nga gis ne xalaat bi daal sëñ bi xalaat bi daal tey wax dëgg yàlla daal jubut yow mën ngaa foog ne xalaat bi jubut fekk moom li mu xalaat moo gën a jub li ngay xalaat foofu dégg nga moo tax Cheikh Ibrahim ne la fukk na nga nekk zetti saa di borom ak roy dawaa man dappet yow daal nekkal di ko roy yow daal boo gisee ci moom critères yi ma la wax dégg ko roy waxtu wu nekk soo déggoon mu wax loo xam ne nii dégg nga da ngaa jàpp ne lii xalaat bu yàqu la da ngaa jàpp ne lii njuumte la yow bul uteeg moom ndax yow mën ngaa taxaw di dégg nga mën naa toog di gis loo xam ne yow da nga taxaw te doo ko gis mën naa toog di gis loo xam ne yow da nga taxaw te doo ko gis te sëriñ bu waxee dara mu jaaxal la dégg nga laaj ko ci teggin mën na laa bu fekkee daf laa jaxase laaj ko ci teggin mën na la ko leeral ba nga dégg fekkee déggatu moo gën nga tëb rek di inkaar nga tëb rek di weddi loolu dafay yàqal taale bi dars bi mu ngi bëgg a gudd ñaari bayti yi rek lañu amagum wala ñetti bayti yi kon nañ ci xemagum ba dars bi di ñëw incha allahu ñu continuer rek yan yàlla may ñu motale jàmm ñu jaaraat ci ma ne ñu watlub na nga sàkku murabbiyan yarekat sëriñ boo xam ne yarekat lay doon xabiran ku am xibra maanaam ku xam mbiri biti ni mu xamee mbiri biir yi ku xam jàngoro yi biir yi comme ni mu xamee saafara jàngoro yi ku am xam-xami shariatu comme ni mu xamee xam-xami xaqiqatu naasixan kuy laaxee koon biir koo xam ne daf lay laaxee biir dégg nga kaamila irfanin koo xam ne ku mat a xam yàlla aarif la ku xam yàlla xat gu mat ku xam gu mat du majzuub boo xam ne loo wax rek moo ne fi dara nekk fu yàlla rek fi nekk loo wax rek moo ne dara nekk fu yàlla fi nekk kooku am majzuub la ràññeewut xàmmeewut dégg nga kaamila irfan la wax ku mat a xam yàlla imaaman foo xam ne moo la jiitu ci lépp mooy sa imaan ci lépp lu baax lu mu lay wax moo la ci jiitu saalihan ku xiw koo xam ne tamit dafay am salaaxiya ci lépp mooy ne yaru na ba mën a yaree tarbiyu na ba mën a tarbiya tarqiya nañ ko ba mën a tarqiya ñeneen dégg nga toog na ci ron sëriñ ñu yar ko ba jiital ko ba mën a defar nañ ko pour mu mën a defare dégg nga man kii nag mu ne soo ko gisee man likku nanga ko moomale ko ne sa sa bopp falaatu dabiri te bul seetantal ku na nga nekk kamayitin comme ab néew dawaa man ci lu sax na nga mel noonu ci lu sax tux bari su boobaa kon da nga solowu su boobaa kon da nga jëriñu wala tu xaalifu bul uteeg moom walaw baana donte feeñ na fasaadu ra'yihi na nga yàqute xelaatam bu yàqu fa kun na nga nekk zetti saa di borom ak roy dégg nga dawaa man ci lu sax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasiran wa ana rabbika rabbil izzati amma yasifun